Sexy Monk. Sexy Monk. Sexy Monk. Dugal aan. Señ be dugal, señ bi dugal, dugal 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 dugal. Señ be dugal, señ bi dugal. Rigul rigul. Señ be rigul, señ bi rigul. Rigul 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 rigul. Señ be rigul, señ bi rigul. Rigul rigul. Señ be rigul, señ bi rigul. Rigul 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 señ be rigul señ bi rigul señ bi rigul jere jeuf señ bi ah señ bi ki nopam señ bi ak nopam oui señ bi tok ni ay señ bi ah señ bi señ bi tok ni mom señ bi señ bi lu la señ non ngelaw na nga yew ta xamna señ bi ñew na ko señ bi yaay ngay señ bi señ dama jéma sax bo amul sax señ man mi awma sax señ dama jéma sax ñun ñepp kenn amu ci sax señ bi way na nga xamna la nga yu fo lu ko raw sax eh mala gëna bakk brek de man señ bi suma sumay daan mo xamna sama daan señ bi mo xamna sama daan waaw señ bi señ bi nopam mi señ bi ak nopam señ bi ki bakkanam señ bi ak bakkanam melni bakkaru ama ba nekko sama bakali ak tuñam señ bi ak tuñam señ bi ile miñon señ bi ak rafet elebe he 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 señ bi señ bi da bel ba melni bella señ bi ile sarman eh señ bi dafa sarman ko mu romb dalay señ bi he he señ bi ak kolam eh señ bi ak kolam mi nga xamanteni mo gis na ko ne grand dame la xamne grand dame la waye señ bi mom waye señ bi mom señ bi dul rek lay def ah eh señ bi lay wax ci lool ñu pongal de ba jaaxal señ bi ne xam xam nga di lool eh ki lu pongal ko jaaxal wallahi demay ne ñi nga xamantene ñoo ne ci base bi ñepp tok di ma setan señ bi ne na lu ko dalé nga xamanténi moy jam protein lu ko dalé bass ba jatt ba jatt ñi ñu koy sétan ñi ñu koy xol diko enjoy mu ngi leen di gërëm di leen sant waye nak señ bi ñena jang yi daw yi mom señ bi suusam eh ay saga ko yaqon de waye ñena ku rendu ku saga ku fi saga fi ku fi saga ren tama nepp comme d'habitude señ bi ay waye damay béral ñu yo xadi ans eh señ bi neena day beral lo niyo xadi en seri lañ sen tay nak waxtanu tay bi ñi ngi waxtan ci neegu sey eh eh ko ndina na ngay yaw neegu sey eh ko tudal may yaw ndor ta yaw ndor eh neen la pak pak ñewal ci bass bi deglu señ bi señ bi nga tay ñi ngi waxtane li nga xamantene moy neegu sey yow lo xam ci neegu sey neegu sey ah na wax ye sakara nak yene señ bi neko dama sakere ci neegu seug seug bi neena mo nga sakere ci neegu seug na la ko dalé ni xamantene ni ñi may bëggatu ñu xam neegu seug de baxna ndax amna sama talibé yo xamantene neena ñu ko xamantene ni mom mi amna ay talib ñu xamantene ni ko ci melni arama njaay talibéw lo waaw ku ci melni njaay gaay talibéw lo ku ci melni soura faal talibéw lo ku ci melni ahmed gundou talibem la waaw ku ci melni ridjan ka besse talibem la ku ci melni eh jambro tv sax talibé seigne bi la seigne bi ñu ñi taxaw ni sax di wax ñi wax ñi jotali sax ay talibem la eh seigne bi xana waxal na xalé jigeen ñi legi seyitu ñu talibé mum ñi nga wadé ni moy xalé jigeen ñi xam nañ seen bop na fi talibem la ku lay talibem la xadi eh geey ak eh ak xadio say talibé len eh yeen ñoo nak lañuy wax ci walu sey neena xalé yu digeen yi nga xamantene ñom seyetu ñom dañuy dem seyetu ji eh sey bi neena xalé yu digeen yi dañuy dem seyetu ji waye seyetu ñu sey bi ak wax ndax bu ñeukam digeen bu daan sey neena bu ñeukam digeen bu daan sey sey bi sey papa magi ya ni nga lan jox pick ak pel eh señ bi neena xalé jigeen bu ndekkon bu ndan sey sa baare yo top
say yaay tok sa rek ko yaay tok sa rek ko bay tok say xar ñepp tok mu jox la pic ak père man dama nay laj man laj señ bi ak say du bi pic ak père nda dañ nan la bo démé señ bi néna da nan la bo démé laj nañ la ay yaxam gassal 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 ay gassal ah gassal gassal bam ko gassal ah gassal gassal bam ko gassal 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 dagnal wax sama jeuker du bon ye gën sama xol bu baax bi ay señ bi neena bu ñëkoon dañ naan sama jeuker du bon bi mo gën sama xol bu baax way señ bi legi legi dañ ka changer ah señ bi neena legi nak manam question yi mais carton yi transfert yi manam ñu transféré joy no lañu transféré legi jigen ñi ci sey mo nek da dañ ñaan sama far bu baax be gën sama jëk ay yeen sëñ yi may wuy dañu sansé légui transfert ngo sansé légui ngo sansé néna légui ci ngi ngi nank sama far bu bon bi mo gën sama jëkkal ju baax sëñ bi lay wax ci lool da ngay gis ponkal du gën kërëm néna ngay gis ponkal yalla manam ma kum dem dëkk la gën kërëm dëgg la dëgg la ñoo fekk jabaram as jabaram néna ñoo fekk as jabaram tok ci kër gam tok ko gën nan ku nak mo eh sëñ bi mo ay sëñ ci pay yow eh xol nak ma ngi yow ñu ci les nak baax Bay señ mu def ko ndey ko ay ginar def ci ay ss5 def ko mu bax yow lam señ bi señ bi kan la ci waxtane bo ci boore señ neew na la nu gam ba nopi do di nga do di soggi ci sosi ñoko defando ah bokuma ci rek señ bi xam nga kan la ki rek da wara wax bu ko non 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 fo mu teer ak sos baxu day feurlo señ bi fi nga tok yaa ko yaa yow señ bi bu la ñaala lay de boye boye kan nga fa señ bi boye boye ñaan ndox bi señ bi waxal am fi fañ waxal nakata yo param be ko jox luma ndoñe ginaaram jox jeukeram neena nakata yo señ fu mu du ka bax nakata param be ko jox luma gëné ginaa dem sa ñal jeukeram kon soxna soso mu ngi mëna jox cër borom kërëm neena soxna soso du ko ko jox nan nga mëna jox sa cër rek bu sa borom kër du ko jox ndax goor bu gën baye sax as témé sa kër neena goor yalla ma gum ñam kana boy jënd sax di nga bay téméri dërëm téméri dërëm téméri dërëm tam bay ko ci biir kër fa bay dem ndax farata la néna lool farata la manam jigen dañ koy dëkkal dëkko ko way dëkkato len da ngay ko do yir ko yir ko mur ko yir ko waaw way légui xalé yi légui néna way légui xalé yi légui señ bé wax dé dañu jël seen xol bi rek néna ñu du sen xol bi sen xëtër gi rek rek def ko bal basket eh def ko bal basket du ko basket tan dar rek kuma ci jox sa morom mat néna kuma ci jox sa morom bac nak xam nga bal basket boko jëlé def ko sa jëm jox ko gor gu yusu jeen moy xébal ak mom du duggal di xébal mom du duggal ay yéen dem nak bari xel dañuy wax way señ bi waxal ye dige ñewé sétan ah señ da nga waye tecc né la jigen ñukay sétan señ bu tollé fi da
ay andak xal jox len ci sen borom kër yi neena ngeen jox ci sen borom kër yi jox len ci sen borom kër yi jox len ci sen borom kër yi jox len ci sen borom kër yi ah waxal waye ki me setan ak puti tata mu ñaaw bi neena yow mi nga xamantene yow jigeen yow mi koy setan ak sa puti tek bu ñaaw bi seigne la may retal lo nak seigne no seigne be neex may ma bu len defal ak seigne seigne bi war nga xass gene ci puti tek seigne bi xolal li waaw seigne yow war nga xass ci puti tek seigne bi gene ko gene war nga xass ci puti tek bay ma xass seigne bi sonal bay ma xass seigne bi waxal bay ma xass seigne bi wallahi yalla bo mi may do war na seg ñum ko may way xam neena yalla bo mi may doole war na xoron xoron na xor seg ñum ko wara may borom puti tek bi nga xamanteni yaangi jakarlo señ bi bay puti tek yow yaangi ye puti tek ñu puti tek jamm señ bi xol dama lay noxna bu ko nox way ma joxal ciir señ bi legi borom grand tek bi neena borom grand tek bi ak deg ba yow tamen yow tamen señ bi tamen ma yow tamen yow dunu señ jangal li ma ngi deg señ bi nga xamanteni mo raw table a passé li li nga xamne fepp marché pas nga jappi fu geureu seigne bi neena borom grand tête bi ay jambour waxal yow nday awa neena yow mi nday awa nday awa nday awa yow joxal asan cieur neena yow nday awa joxal asan cieur nday awa joxal asan cieur seigne bi asan do sa morom sa kilifa la neena asan do sa morom sa kilifa la jox ko cieur seigne bi mom lan moko tan mom wa ay seigne bi ñere mak taliko nak ñere nak damay xaar kay wa wa lol dem farata la no ko ni lay def neena limi waji wax farata la fa lay duggu ndax bu mu ñew ci man ci la sopp lek nek picc neena picc mi yo bi nga xamantene ya defa ci di rafati señ bi ko gis neena ba ñew ci mom nga ne commencé naaw say laaf nak daal di man bu jige ci ma rek ci ci laafam toy neena nak nga joge ci mom rek laafam toy ci mi ñewate ci seen yi mu defal na gis gis na ñi ngay defal rafet na neena ni ngay defal rafet na yop ci mi ah ku ba bëgg dem rek bo demé ci jamporom neena ku bëgg dem ci ci mi bëgg ñoo ci ci mi ci man na ci mi nga xamantene moy defal ay 17 ki nga xamantene ni ah moy universel ah point ci kom koku nonu moy defal ci ci rafet yoy non manam universel point ci kom ñewat ci ay suñ bi xol ñewale ni nga demone jangi daaw yi banu keuf micro ci yow ta bi ñu may rek beuri waxal li ngay wax farata wax na ñu dem suñu yoon waxo dag señ ah señ bi ngay tax loxo mo def ñaan ñu ñu tanal loxo yi xamna ni yalla ndako nangu nak ndax xel na man gemi ñu wax dëgg ay ci bisu bay señ ngay wax lolu dëgg dëgg wax yalla dëgg dëgg waaw señ de nga ñaan eh yow mom lay waxal ngay sëgg doon di xolal waxal bay nangul ñaan way señ bi nangul ñaan chamburo nangul ñaan dañ la dañ nangul ñaan señ bi waxal yow sama nangul ñaan bismillah kujou ma tay dama bëgg dem ci douz yu xam nga ya wax nga dem señ bi defal ak yaw bu ko yow bu tek ko fi bu ko yow bu tek ko fi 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 Take off, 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 take
C'est si manque.